asalaamaaleykum dellusiwaat nañ ci seen plateforme bii di Akan Mentor bii di seen ñeenteeli vidéo tey jii nag ñu fas yéene expliquer leen tuuti ci version yi HTML ak CSS. HTML ak CSS di ñaari langage yoo xam ne comme ni leen ko waxee ci vidéo yi weesu ñooy tax ngeen mën a développer ay application web comme site internet wala ay blog wala lépp loo xamante ni ay application la yoo xam ne da nga koy mën a visualiser maanaam da nga koy mën a xool à partir sa navigateur comme ay Google Chrome wala Mozilla Firefox wala yeneen yu mel na ñoom langage yooyu nag nekk nañ ay langage yoo xam ni yu évolué lañ ndax li ko waral mooy internet bi maanaam web bi dafa évolué dafa avancé bu baax a baax avancé ci côté yu bari ba pare gën a compliqué gën a complexe li waral loolu nag dañoo seetlu ne maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo dafa gën a performant maanaam lu mel ne ordinateur yi waaye serveur yi nga xam ne moom lañuy utiliser pour di fa stocker page web yi mooy site yi ngeen di visiter waaye en terme de vitesse de connexion maanaam gaawaayu connexion yi tamit yooyu yëpp dafa dem benn bu ci ne avancé yokk koo xam ne donc dañoo proposer ay fonctionnalités yu gën a am solo donc looloo tax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo créer langage bii di HTML ak CSS il fallait que ñu adapté wu ci évolution boobu am loolu moo tax kon ñu ne créer version yu bari ci HTML ak CSS3 1991 nag la ñu créer version bu njëkk mooy version HTML1 donc la première version bu njëkk ci HTML 1991 lañ ko créé woon mooy HTML1 diggante 1991 ba 1994 ki nga xam ni moom moo créé woon langage HTML boobu mi ngi doon liggéey ngir xool nan lay def ba yokkaat maanaam ay fonctionnalités yu bees ngir langage bi gën a mën a am doole gën a mën a adapté wu ci maanaam soxla yi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo donc 1994 ci la deuxième version bi génn mooy HTML2 jamono yii ñuy wax ak yéen nag version bu mujj ci langage HTML mooy version 5 bi waaye bu dee CSS version bi mujj bu ñuy instant bi ñuy wax ak yéen ni mooy version 3 bu dee version 5 HTML bi am na yu am solo yoo xam ne yokk nañ ko ci yëpp basé wu ci li nga xam ni moom mooy évolution web bi ba tax ñu indi ay fonctionnalités yu bees ci HTML5 maanaam ci gàttal ay jamono mënoo woon insérer vidéo wala audio waaye léegi ak version yu bees yi nii HTML daf la ko yombalal ba nga mën a insérer audio wala vidéo ci nu yomb am na yeneen possibilité yoo xam ne itam maanaam ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo langage bi léegi am nañ ko beneen bi ci topp mooy dina mën a ràññatle maanaam li nga xam ne moom mooy contenu yi ñu dugal ci biir page web yi di ko mën a ràññatle bu baax a baax ci version bii di version 5 bu HTML bu dee CSS moom lim lay may léegi version 3 bi dina tax nga mën a gérer li ñuy wax ay ombre wala ay dégradé waaye yamul foofu di nga sax mën a créer ay bordure yoo xamante ni moom la ñuy wax bordure arrondi maanaam coin yi ay coin arrondi lay doon donc yooyu yëpp nekk yoo xam ne mi ngi am ci version yii ñu leen limal léegi mooy version 3 bu CSS ak version 5 bu HTML kon lépp lu des ci leçon yi ñu leen di jàngalaat kon ci ñaari version yooyu képp lay jubluwaay mooy version 3 bu CSS ak version 5 bu HTML ñu leen xamal ni kon exemple yi nga xam ne dana leen ko jàngal yépp ci biir leçon yi fii ba cours HTML yi di jeex kon ci version yooyu rekk lay aju maanaam version 5 HTML ak version 3 bu CSS ñu leen xamal aussi ne li nga xam ni moom moo tax kon ñu indi maanaam changement de version yooyu mooy dañuy bëgg di répondre ci li nga xamante ñi nga xam ni ñoom ñooy jëfandikoo langage yooyu seen ay besoins maanaam chaque fois bu technologie bi di avancer web bi di avancer ñi nga xam ne ñoom ñooy créer langage yi aussi dinañ fexe ba nu langage bi di yokku di jëm kanam kon ci misaal boo delloo 15 ans ci ginnaaw mënoo woon utiliser HTML pour dugal ay vidéo wala ay audio léegi version 5 bi ñëw na yombalal la ko
te chaque fois que web bi li muy gën a avancé di am yeneen yoo xamante nit yi dinañ koy soxla kon ñi nga xam ne ñoom ñooy créer langage yi dinañ fexe ba di yokk yeneen yu bees waaye di créer yeneen version yu bees loolu lañ leen indiloon tey ci seen 4e chapitre bi bu doon wax ci version HTML ak CSS ñu leen jox daje kon ci fan yu néew ci beneen chapitre ci Akan Mentor kon bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ngir di jot suñuy vidéo